alhamdulillahi wasala abada alallazi bihi lanal huda bada seydina mouhamadin wal ali wa sahbihi zawina walil wali barke borom Touba émission baa ngoog nu mu tudd dal jàmm kon la paix fair play rek mu neex ñu dalal ndaanaan dalal ku baax dalal gor dalal ku am jom dalal ku bëgg Serigne Cheikh Béthio Thioune naaru Maam Bambi Thiam Serigne Saliou di nuyu suñu mbokk yi nga xamante ne ñoom ñoo ñu seetaan waaye di la nuyu yow bu baax a baax di nuyu waa Dakar Instant bi nga xamante ne tey moom laay def ak ñoom émission bi ma ànd ci ak yow di nuyu ñëpp waaw. tey su ma doon laajte dama naan la Serigne Saliou yaay kan. Saliou Thiam ndaw la boo xamante ne mi ngi nekk ci kër Cheikh Béthio Thioune sëñ bi daanaka mën naa ni fa laa juddoo fa laa yaroo ndax sëñ bi moom moo ma tudd moo ma uuf tuddee ma Serigne Saliou ma juddoo ci keppaar gi di ab taalibeem waaye tamit di ab werekaanam. sa waajuru góor ak sa waajuru jigéen nekk ci ëtt ba nga njëkk cee feeñ ñu tuddee la Serigne Saliou kon yàlla na Serigne Saliou ndawam nu mu ko dundee ak fu mu aw. ndax maa ngi juddoo caaro yi ku ne xam na ni caaro yi ni mu demee. daanaka bari yaa na fooy dem boo ne caaro yi laa juddoo sax dañ lay daw. jaaruma ci li nga xamante ne ndaw daf ci jaar muy affaire daanaka banditisme ak yooyu noonu man damaa juddu nekk suñu kër ñëpp di ay géwél waaw daanaa fecc nag. ndax daanaa fecc. waaw sëñ ni ngay waxee. waaw phase yee ngi ñëw xam nga doomu géwél moom. waaw kay léegi yàlla dogal na ma nekkoon ci loolu. ndax deretu géwél bi daan daw sama yaram. ba pare tamit samay maam yëpp di ay waykat. dëgg la sama mbokk yëpp daanaka di ay waykat. dëgg la ma judd fekk leen ci ñoom it ma jëloon rythme fecc. waaye nag Serigne Touba mi dara tawul. teel ma cee jëlee. may jàng. nekk ci way yi. daanaka ba ku ma xam ci nga ma xamee. waaw ku ma xam ci nga ma xamee waaye daal loolu daal ñuy wax affaire foofu ndaw ak yooyu noonu. jàpp naa ne man jaaruma ci yooyu. wéel. ñi di ko ñaanal leer seen xamani tollu waaye bir na ma ni Serigne Saliou fu waay ñaane mooy nangu ñi di ko ñaanal leer seen xamani tollu waaye bir na ma ni borom dookaab fu waay ñaane mooy nangu borom umul xuraab jot na jaam ñeewu ci moom yërmande ko tax a jukki la mu doon. kuy woykat kuy ndaanaan ku xam mbaar xam mbëpp xam ni Serigne Saliou woykat nga te it woy nga Serigne Saliou cheikh bi da ngeen doon ay mbokki deret voilà ba tax mu demee woon noonu sa digganteeg say waajur ba tax yow mi mu demee nii mu demee. kon kër Cheikh Béthio jàpp naa ne du ma fa taalibe kese. taalibe laa fa waaye doom laa fa sët laa fa. ndax sëñ Béthio sama papa sama waajur bu góor sëñ Béthio nijaayam la. kon sëñ bi man maam la ci man. ndeysaan. ba pare ma amaat fa ay maam amaat fa ay yaay yoo xamante ne ñi ci biir kër gi te ñoom ñëpp di ay doomu cheikh bi. waaw sëñ Béthio sama mbokk la waaye sama sëriñ la. waaw man kër googu du ma fa taalibe kese mbokk laa fa doom laa fa taalibe laa fa waaye tamit sëdd laa fa ndax sama wayjur bu góor ak cheikh bi daanaka ñoo doon ànd ak sama beneen maam bu ñuy wax maam Mor Thiam ak Serigne Ibou Kouaté daanaka ñi nekk ci cant gi xam nañ ko bu baax. sama papa bu sëñ bi daan yóbbu kër Serigne Saliou ay bernde sa dimanche sama papa moo daan yëpp bernde ci otoom moo ko daan yëpp ci otoom gir yi nekk kër Serigne Saliou sama wayjur bu góor moom moo ko defar. ndeysaan. waaw moom moo ko defar moomoon cër bu am doole biir kër Serigne Saliou. giri yooyu. waaw mooy boo kër yi waaw yu nekk si kees gi. moomoon fa cër bu am doole. mooy li ma la waxoon sànq au début bi. moom ak sama wayjur bu jigéen Serigne Saliou moom moo leen maye. te jàpp naa ni loolu du ay caaxaan. ndax bariwul lu koy Serigne bi di def. waaw ma njëkk cee du judd mu yebal cheikh bi. ndeysaan.
waaw ba pare yëkkati ay koppar yu bari jox ko sama waajur bu góor ndeysaan ngir mu xewalee ma ko man jàpp naa ni cay xaalisu Serigne Saliou lañ ma ngéntee ay laa ilallah waaw te loolu nag tawféex la boo xamante ne loolu rek bu ma ko amoon doy na sama àdduna waaw loolu rek ak cant la ci man loolu dafa am waaw muy loo xamante ne mënu ma koo fay cheikh bi ndax lépp moo ma waaye daf maa musa wax ni ma sëñ Saliou way yi ngay way cheikh bi way yi ngay way sëñ Saliou jàppal ni mooy avenir yi gën ci avenir yi ndeysaan na nga ko jàpp te nga bañ koo yemaleeg dara te nga xam ne képp koy def raw nga sag maas waaw ma jàngat ci que ni ñëw ma sama benn morom nag ndax maa mujjee way ci cant gi waaye xam naa ni fi ma ci àgg du ma ne sama benn morom àggu fa waaye ñu bari ci man la ñu roy loolu nag sëriñ bee ko def ci man muy la ma waxoon way yi na nga ko jàpp te nga bañ koo yemaleeg dara te nga xam ne képp ku koy def raw nga sag maas ndeysaan te loolu nag maa ngi koy gis waaw wax dëgg fa yàlla yokkute yooyu noonu maa ngi koy gis ndax fu ma laal rek day mel ne moom dafa ma faa njëkk ndeysaan waaw te loolu ak cant la ndeysaan waaw ñuy fàttali mbokk yi ñu ngi ci Dakar Instant ak dal jàmm bu baax a baax nga bëgg Cheikh Béthio gëm ko loolu wóolu ko nga toog yëg ni sëñ bi jàggadina toog dégg verdict toog ñu ne sëñ bi jóge na fi Serigne Saliou guddi googu loo yëg yëg naa lu doy waar loo xamante ne mosuma ko yëg jàpp naa ni jour boobu noonu nekk na bis boo xamante ne du ma ko fàtte mukk sama àdduna ndax li jóge ci man jàpp naa ni dootul ñëw man dama am problème jooy waaw du mën a sax man waaye àdduna ñëpp ñoo ñàkk waaw rawatina sama mbokk taalibe yi ak njabootam gi mu fi bàyyi muy loo xamante ne jàpp naa ni gëmutuma ne dinañ am loolu ci àdduna waaw ku mel ne Cheikh Béthio moom faat na waaw moom amatul faat na du am waaw muy loo xamante ni juróom li ma yëg daal moom mosuma ko yëg waaw mosul am sama àdduna waaw mu jural ma nag kani li Serigne Saliou waxoon rek ndax suñ borom daf ni kullu nafsin saaliqatin mawti bakkan bu ñam dund dina ñam dee après yëf yi day dem ba foofu nga koy jël teg ko fa ndax li fa jëlee yonent bi jëlee fi Serigne Saliou mi nga xamante ne kenn yaakaarul woon ne dina dem kon jàpp naa ne bu seex bi xëyee dem après dina metti mais da ngay xam ni noonu la yëf yi tëddee kenn du fi des ñëppay dem waaw waaye nag jàpp nañ mi ngi suñu biir ndax jàpp nañ ndax lam ñu daan mënal wala na mu daan doxalee suñu mbir ba mu fi nekkee jàpp naa ni ren la ba mu fi nekkul la gën a yokk dëgg la waaw kon mi ngi suñu biir dëgg la loolu dégg nañ ko ci kàddu Serigne Saliou Thioune ñu koy ziaraale na yokk amiin na wér amiin amiin Serigne Saliou Thioune ci dal gi amiin Serigne Saliou Thioune ci baax gi amiin Serigne Saliou Thioune ci teey gi amiin ba nga yëgee loolu ban heure nga njëkk a fental Serigne Cheikh Béthio ci dem gi pour sax le 12 bi ñu jëm moom moo waral sax daanaka ma fent heure boobu noonu maa ngi koy wax naan ko duñu tàyyi duñu sonn foo jëm yóbbaale ñu Thioune loolu wéyal ma ko Serigne Saliou dama ne duñu tàyyi duñu sonn foo jëm yóbbaale ñu Thioune Serigne Saliou nee na ñu def la yitte Cheikh Béthio Thioune foo woote duñu wuute fuñ ne sunum xel mu ngi ci yow budul woon yow mu ñaaw fu nu jaar way la Cheikh Béthio baat bi yaa ma ko may xam-xam bi jàmm ji yow la way wi yaay borom a jaaraama Cheikh Béthio ñun jëmam jaalali jooy cey fu nu jëm li tiis na lool mënu maa gëm lu nu mel Cheikh Béthio dem na wéetal noo kuy jooy la nga jooy te ma jooy li jar na jooy baayu Seydina Thioune sunu waaja dem na wéetal noo mu mel ne woy wi nii laa ko woye muy woy woo xamante ne sax maa ngi koy door a woy muy woy bu bees woo xamante ne surprise lañ ko bëggoon def ngir bis bi ñuy waajal waaw moom lañ ko woy ndeysaan ngir fàttali ko bis bi moom la ñëpp di wax fi mu ne nii Serigne Saliou bis bi kañ la ak fan la waaw bis bi le 12 décembre la ñu koy defee fecce Sorano may profité di leeral nit ñi ndax li waral bis bi yàlla dafa dogal ni sama bisu anniversaire lay tombel chaque at ma koy def
chaque at nag bu ma ko musaan jàpp dama daan dem ba ci cheikh bi mu ñaanal ma ci. daanaka fi mu ko daan wootee maa ko njëkk a defee fu ñuy wax cinéma awa muy 1500 places Serigne Touba dogal ma. cinéma awa ci Pikine. waaw ma feesal ko del def ko gisee fermé. cinéma awa. waaw 1500 places. yow mii Serigne Saliou kii yoo de. waaw loolu cinéma awa ak nam mel. barki alxuraan. waaw muy loo xamante ne nag man du ma ci dara Serigne bi la. ndax jàpp naa def naa fa loo xamante ne nit mosu ko faa def. waaw loolu nag du ak du sama njàmbaar. loolu Serigne bi la. bi ma ko woote waatee fu ñuy restaurant bu ñuy wax xéewal gi. yàlla dogal xaju fa. ma mujjee ko def plein air. ma koy def plein air di ko def plein air ba bii passé ma def ko rond-point Massa Zodi. tuddee woon ko sama papa sama xarit may profité di moom it di ko ñaanal gudd fan mucc ak muccule ndax bu ma Sénégal gépp xamee moom moo tax muy Kouthia maa ngi koy ñaanal bu baax a baax. Kouthia waaw muy koo xam te ne daf may kooku ndaanaan la waaw bu ma ñëpp xamee moom moo tax. ma tuddee ko bii passé bi ma paree mu jàpp sama loxo ba ci Maawo Cissé ne ko damaa bëgg nga jàppaleel ma kii xale am na jom nangu naa liggéey jàppaleel ma ko nga yóbbu ko Sorano bi ñu waxtaanee maag Maawo moom it mi nit ku baax Maawo Cissé ma koy nuyu muy jàppale jàngkat yi moom it. waaw muy jàppale jàngkat yi. li may wax nii festival Salam Leer. waaw festival Salam ku ci jàngkat bu ci bokk moom moo la ci boole. waaw waaw daanaka muy ku baax. moom it ñu jàpp date bi daanaka ma waxtaan ceeg moom moo eewfal lépp. waaw jàppandi lépp lii moo waral ma woti bis waaye nag ma koy def rendre hommage cheikh bi. waaw ndax chaque at dama ko daan def ma koy fekkee ren nekku fi. waaye bis bi nag dama koy jël ren tuddee ko. waaw muy rendre hommage anniversaire Serigne Saliou waaye rendre hommage Cheikh Béthio Thioune. waaw lii moo waral bis bi may profité di ko wax ñëpp ñu xam ne bu ñu gisee ma dem Sorano lii moo ko waral. waaw. Ndeysaan mu ne da doon tombeek bisu juddoom di daan fi fekki Serigne Cheikh Béthio Thioune ren mu mel ni da ko ute ci saayir mu ne daf ko ciy rendre hommage mu ngi rendre hommage ku bëgg Serigne Saliou ku fonk Serigne Saliou koo xamante ni Serigne Saliou rek képp kot dong kese moo ko yitteel Serigne Saliou di ko ci rendre hommage waaye yell na Serigne Saliou ñu ngi ci émission dal jàmm ba léegi ana woy wi nga daan woy yi gars yi di ko bëggee woy wi neexoon na de. waaw bari na mooy xam naa way naa la. mooy bi ma daan gis dégg gars yi di ko teg rek. mooy way naa la ne kañ la Serigne Saliou amuloo maas ne fu ma jaar way la ñun yaa nu tee sa kooku dul yow manu ko Mbakke yaa ñu tee bon ne yaa nu tee nasaraanu ji li ndimbal la ne ku la romb njariñu Cheikh bi yaa wóor yow yaa jël ndaw ñi sàkku woon tey xamal waaje Serigne Saliou leeram ga ni leer ga du fi jóg xam fa mu ne di ko jëfal war na Cheikh bi yow la way naa la kañ la Serigne Saliou amuloo ma Cheikh bi mënu may soxona may nu kër Madinato ñun xamatuñu ñu lu bon fal wa yaanu si jële le duñu tux dunu naan moo yaanu ci mucc ki moo yor njariñ ne duluri Serigne Béthio yi man yàlla way naa la kañ la Serigne Saliou amuloo maas. waaw woy nga ko de. kañ nga ko tamit loolu dafa neex dunu tux nga ne ko dunu tux. duñu tux dunu naan mooy yaanu ci muccal. waaw ki moo yor njariñ ne duluri Serigne Béthio yi yërmande yàlla. woyu nag dafa am. yàlla la de daa am kéemaan gu ci nekk mais nag kéemaan gi ci nekk mooy ku waane nga. man ni nga koy logee di koy yàbbiwaat man daal man Serigne Saliou tamit. waaw man xam naa ne mën nga woy mais yaa ngi may rey bàyyi ma nooy. waaw woyu kéemaan la ndax woyu li tax muy kéemaan daanaka ku ma xam moom nga ma xamee. dëgg la. waaye da ci am kéemaan boo xamante ne damaa tëdd guddi gént Cheikh bi di ma ko wayloo. ndeysaan. barki Serigne Bamba. cey. bu dee li may xamul sama Sorano bi yàlla bu ma am. macha allah. damaa tëdd gént Cheikh bi sol lu weex tàll. ci gént gi nag mi ngi ci ànd ak benn soxna. ñu sol lu weex tàll ma toog. ndeysaan. waaw ma toog bi ma toogee ci gént gi
daanaka mi ngi ma dikkee woon Pikine sax la ma dikkee. ma toog ci bi ma toogee sëñ bi ñu ngi cant sëñ bi ñu jàng xasida ba pare waxtaan ba pare war a way sëñ bi jël micro bi mu jëlee micro bi micro bi ne damaa bëgg ñu way ma sama sang mi ne ana diw ñu ne ko diw nekk fii waaw boobu si gént gi lu weex la sol dend ak soxna Ayda Cuun soxna Ayda tamit sol lu weex taal mi ngi toog bi mu toogee sëñ bi jël micro bi ne ana diw ñu ne ko diw nekku fii mu ne ana diw ñu ne ko diw nekku mu ne ah man damaa bëgg ku ma woyal sama sang bi rek sakam nag kenn nekku fii kon nañu waxtaan soxna Ayda na ko Cuun kii toog ni sëñ Saliou Thiam la tudd waaye waykat la ku mën a way la sëñ bi ne ma yow maa ngi wax nga toog na ma jugal barki Seydina Mohamed ma jug rek di way muy way naa la bii nii ndeysaan bi ma jugee di ko way sëñ bi jug di dukkat mi ngi sol lu weex tàll soxna Ayda mi ngi sol lu weex tàll sëñ bi jug di dukkat bi ma xëyee way bi nekk sama xel mi air bi mu ngi sama xel mi mais xaw ma ma ne waa man nu mu demee nii ci laa toog di ko wayantu loolu di ko wayantu après si laa jig dik fooy yooyu benn fan laa ko bind loolu xam nga ni ay xiin buñ ci rangé woo waaw mu toog waaw benn fan laa bind ngéwéle na de loolu dafa ngéwéle benn fan laa ko bind muy loo xamante ne nag jàpp naa ni loolu lu yëfi sëriñ bi la dëgg la waaw ndax yàgg naa woy mais woy bi ma ko génnee daanaka yóbbu na ma foo xamante ne man xam naa ni du ma ci dara waaw ndax def nañ ko clip bi daanaka li ci ëpp sax waa TFM ñoo koy jàllale mooy li ma la waxoon sànq Kouthia maam fa samay papa yu fa ne ak samay mag ak samay nijaay waaw kon jàpp naa ne way naa la bi moom fépp fu ma àgg rek moom fa àggale macha allah fépp foo àgg rek moo la fa àggale ba tax nga min ko mais bu leen fàtte de fii ñu nekk fan la Dakar instant man bañ naa ko ba su may conjuguer sax li ma gën a mën a conjuguer ci verbe mooy li présent muy à l'instant Dakar instant Serigne Saliou Thiam loo wax ci waa Dakar instant saa yu ma yeewoo nga ni man di leen gën a gëm di leen gën a bëgg yéen laay tiitaroo waaw waa Dakar instant yéen a fi ne ay man yéen laay tiitaroo astu sama poset damay baatare waa Dakar instant bëgg naa leeno paate jottali leen ma damay baatare maa leen may loolu man nag xanaa xamoon ni boo wax Dakar instant man li nga wax joo yomb la man joo yomb ma mais su ma déggee instant rek Dakar moom ñëpp koy wax mais instant bi bu ma waree ñëw rek man damay jéem a jo sur le sac rongo ñi xëcc naa ko ba sonn mais ñëwul gis nga woo naa Aïssatou ne naa ko na indi sama poche ñëwuñ mais après dañuy gisee dañoo war a ñëw nag mais ñi war a ñëw dëgg te waa Dakar instant ñoo leen di wax ñëw leen fan théâtre national Daniel Sorano ñu sant Serigne Saliou bu wér delloo njukkal mbërëm bu mag ba Serigne Cheikh Béthio Thioune ni ko saa waay waxee daraan tombeeg bisu juddoom di ko fi fekk mu ko ciy ñaanal ren yàlla dogal mu wute ko li ma waxoon sànq ci saayir mu ne daf ko koy defal hommage kon nag Serigne Saliou nee na dina métti dina saf yàlla dana am yonent bi fees dell ak Serigne Touba wala ngaan ci Serigne Saliou Cheikh Béthio bégal xol yi Serigne Saliou sa kàddu gu mujj waaw sama kàddu gu mujj rek kàddu woote lay doon ak gërëm sax nag laay wax ndax yàlla dafa dogal ni bis bi ñu ko jàppee ba tey dama kaa bokk ak ay nit yoo xamante ne seetaanuñ ma benn yoon bu ma jógee ñu jug bu ma toog lu ma def daanaka maa ngi ñoom ñoo koy àndee ku ci mel ne Fally manager Samba bu nekk Walfadjri Kéba Badiane ñoom Cisco ak Tafa Dabo ak groupe WhatsApp bi nga xamante ne mooy sama groupe ndax ñama am ñeenti groupe yoo xamante ne pour waajal bis bi rek moo leen tax a jóg ñeenti groupe ndax benn bi mi ngi nekk Kaolack waa Kaolack ñi ngi waajal waa Kaolack maa ngi profité di woo ñëpp beneen bi nag muy groupe doomu Serigne Saliou yi nga xamante ne daanaka ay jigéen rek ñoo ci nekk waaw ñëpp di sama ay doom ñoom it ñi ngi waajal bis bi ak groupe boo xamante ne sama waa koñ bi ma dëkk muy Thiaroye Pikine ñoom ñoo ko créé foofu noonu dimanche bii sax dañuy def caravane ngir waajal bés bi
ndeysaan. ak groupe boo xamante ne mooy sama groupe bég tey bégle fan si club Serigne Saliou Thiam bi daanaka muy loo xamante ne ñoom ñëpp ñu ngi koy waajal ndeysaan. waaw kon maa ngi ñaan rek képp ku ñuy seetaan maa ngi lay woo nga teel a ñëw sañse lu rafet ndax ku ne xam na ne Sorano daa am heure bu muy arrêté ak heure bu muy tàmbali na ñëpp 18 heures fekk leen fa ñu sol lu rafet ñu ñëw ñu nit sol lu baax ñëw woy leen sëñ Saliou ñu sant sëriñ Saliou tey ñaan ñëpp am jàmm waaw ñu yàlla yóbbu ñu seeg jàmm ñu fekk kook jàmm amiin waaw di ci woo waa kër Cheikh Béthio Thioune yëpp nag amiin ndax ñoom ñëpp sama yaay la ñu maa ngi leen ci woo ndeysaan. di leen ci woo bu baax a baax a baax a baax di ñaanal sëriñ Saliou Thioune Gueule Tapée yëpp mu yàgg fi loolu te gën a wér amiin waaw woote waa ngi noonu teel a ñëw rek la laaj ndax ni mu ko waxee Sorano dafa am heure kon ñëw leen heure ànd ak waa Dakar instant Serigne Saliou Thiam woy ci instant ñu jox leen ko ci instant bi ba léegi Dakar instant la ak ban émission dal jàmm la paix et avec celui qui suit le droit chemin tawil lana umrana sahilana badana wahab lana rushda wa tawfiqa yàllaaw Serigne Saliou tëjal ma ak woy ñëw leen nu waaca dem fa Serigne Saliou Cheikh Béthio woote na fa Serigne Sa ñëw leen nu waaca dem fa Serigne Sa Cheikh Béthio woote na fa Serigne kuy dem na ñëw man pare na yaay Serigne Saliou yow la nu waayoo Serigne ne kenn mënu ñoote déet te kenn waru ñoote Serigne Saliou la nu xam Serigne Saliou la nu miin sunu xol yi moo ci ne sunu ruu yi mooy borom yaay kaañu dem yow baay kaañu dem maam kaay cun yow na Serigne Saliou. Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone, +221 77 561 55 46 77 506 85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.